Je veux que tu vois tout l'amour que j'ai pour toi et ressens ma joie dans le son de ma voix. Je ne suis pas le plus riche ni le plus beau, j'ai que de l'amour à mettre dans ta vie. Wamina wawe ni fundo ribu asirafo kabasi chambo. Arrête de pleurer, on va voir à nous demain. Voler à moins, allez pas loin. Oh, tu me manques. Je t'attendrai tant que le soleil brillera. Oh, tu me manques. Oh. Je t'attendrai tant que ton étoile me guidera. Bébé, ne doute pas, la distance nous aura pas. Et si Dieu le veut, demain on se retrouvera. Bébé, ne doute pas, la distance nous aura pas. Et si Dieu le veut, demain on se retrouvera. Bébé, ne doute pas, bébé, ne doute pas. Je suis à toi, comme toi tu es à moi. Pour la vie, rien ne pourra nous séparer. Oh, tu me manques. Je t'attendrai tant que le soleil brillera. Oh, tu me manques. Oh. Je t'attendrai tant que ton étoile me guidera. Oh, tu me manques. Je t'attendrai tant que le soleil brillera. Oh, tu me manques. Oh. Je t'attendrai tant que ton étoile me guidera. Oh, tu me manques. Ça, c'est la discipline sportive. Orage. Mais non, mais non, mais non, mais non, mais non. Wàññil musique bi yow. Coach loo doon def tey li nga def lan la. En 3 minutes coach wuy ma. Wàññil ma musique bi yow. Coach. Oui. yaa ngi en direct Humble Link yow séance yi nga fi maye tey ku ko répété rek mën a yor sa bopp. Mais liñ ciy sàkku nag mooy ñëw fii ci Idéal Fitness. Waaw loolu c'est important. waaw On est là, on invite tout le monde aussi. Tey moom xaw naa intense tuuti nag parce que step cardio lañ doon def. Mais bon, ça fait du bien comme on dit. Comme ni ñu dit nag sport moom c'est le bien-être. Comme bien-être la nag. ñi ngay invité ñëpp ñu ñëw. ñu ñëw waaw. waaw salle baa ngi nii daal. ñu ngi nii. autorité yi aussi nañ ci wax. Non. équipé salle bi. Franchement. teg ci loxo soxla nañ ko. ku mel ni kan. am na concept yoo xamante ni vraiment sama mère monsieur Magaye Boy. waaw moom dama koy adressé parole bi directement. directement. waaw moom nee ko na ñëw fii jàppale ñu parce que soxla nañ ay outil. parce que yeneen salle yi ni ñu koy defee def yenn concept yu bëri mi ngi fi mais mënuñu ko def parce que amuñu outil yi mooy nga xam moo tax ñu war ko def. lu mel ne ay body pump xam nga bëgg nañ koy def bëgg nañ aussi ñu renforcer ci ay ballon Swiss ball bëgg nañ am ay tapis bëgg nañ am aussi ay haltères yoo xamante ni bon c'est bien pour les filles mais bon en tout cas moyen bi daal mi ngi fi ñu ngi ci bëgg bi mais moyen bi moom lañ manqué. séance bi nga doon def noo ko tuddee nu mu tudd. step cardio. step cardio. step kon cardio laal ngeen xol yi. waaw tey moom on a sollicité le cardio tey moom vraiment explosé nañ cardio yi. ne bu ñu paree première nag séquence on a laa terminé taxaw avec les renforcements musculaires. ok noonu la xewal rek. xewal rek. ak loolu dañuy ñëw dinañuy ñëw chaque 15 jours Humble Link ñëw xool lan moo incha xew. allah incha allah loolu dañu neex. te comme nag ñu ngi dem ci koor bi aussi. waaw bëgg nañ trop ko Humble Link ñëw jàppale ñu comme ça ñu mën a sensibiliser nit ñi aussi dimbali leen gunge leen seen koor quoi après ñu xool nan la ñuy tuddee émission bi mais loolu day am. amul problème mi ngi noonu kon mbokk yi mu ngoog tey Humble Link ñoo ngi woon fii waaw waaw les enfants sont là wala la su loo nekk sport bi neex na ah looy wax ñi ci biir kër yi déggal li faaya looy wax sa morom yi ci kër yi xanaa wax leen ñëw entraîné baax la si yaram. te koor gi aussi da ngeen koy assuré ah bu woor ñëw entraîné c'est promis mu noonu kii moom fii bu yeboo ngeen fi indi mbëstal tey li ma ko am xool ko muy naan sama doom yi affaire daa jaxasoo sama doom la benn côté sama jëkkër la beneen côté sama sang la
mais njaam gi laay jël tey moom li mu yuuxu séquence bi laay dagg koy dagg rek waaw looy wax jeunes yi nag ñu ñëw ci fii ak autorités yi jàppale leen. sport moom c'est pour tout le monde ah. waaw amul nag amul xale amul ñëpp la concerne quoi. dafa ñëw participer ci saa bi mais tey métti na de tey foog na de. waaw mais yow lii jaaxal la basketteur nga. waaw mais diw yi noonu la boo gëñee entraîné c'est tout à fait normal. waaw doo force lay gaañ mais avec le temps da ngay am rythme mu ngi noonu moom duñ bàyyi quoi jéem a kii wala di leen ñëw ci koor gi seet si leen. incha allah. ok xale jigéen bi métti kañ nga commencé. yàgg na. yàgg nga kon miin nga affaire looy wax sa moroom yi. xanaa ñëw entraîné ci rek te génn si kër yi. waaw bàyyi toogaay. toog baaxul ñu ngi noonu kon ñu fàttali mbokku internet yi ñoo yoon fii ci Ideal Fitness bu Xombol doon ànd ak ñoom ci li nga xam mooy seen séance de gym tey mi ngi noonu am na ku ne sama wet de doo wax de waaw waxal rek il est là mi ngi naa initiateur bi Ali ñu koy jox cër bu baax a baax macha allah di leen jox dig daje ci biir koor gi waaw bu baax